waaw salaamaaleykum wa rahmatulah addina wërngal këpp jàppoo suqal suñu gox mbokki téléspectateur ak auditeur yu Natangué TV tey jii dellu siwaat nañ ci waar wi ñu ngi fii si Thiogène mu ngi bokk ci commune bu Diagane Barka ci arrondissement bu Djilor ci commune ci département bu Foundiougne région bu Fatick comme niñ ko baaxoo rek di ko amalee saa su nekk bu ñëwee dinañ seq laaj ak tontu si ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee ci dëkk yi tey yëngatu si li nga xamante ni moom moo di mbayu maraîchage bi kilifa gi salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi. tur bi. man El Hadj Ba laa tudd. Las Ba tey ñu fekk la fii si Thiogène ci mbayum noor bi nga xamante ni lu néew a néew lañ ko daan gis si commune bi tey jii Mouhamed Nazir Cissé lancé programme bi indi projet jardin yi wasaare ko ci village yëpp ba sa dëkk bii di Thiogène jot ci wàllam ana lan ngay wax ci loolu. waaw di kontaan ci loolu rek initiative bi nekk na loo xam ne lu rafet la lu am solo la aussi donc man nekkuma fi maa ngi Dakar waaye bi ma ñëwee gis ko. bon wax dëgg yàlla rafetlu naa ko trop et puis kontaan naa ci c'est parce que lii bokk na ci loo xam ne luy suqali dëkk la te gis naa ne bi ma ñëwee ba léegi jigéen ñi ñu ngi ci yëngatu bu baax a baax temps bi ñu amoon di ko toog ci kër gi di wax yeneen di wala nekk ci yeneen temps boobu amatuñ ko saa su nekk ñoo ngi ñëw di arroser kenn ku nekk di jéem a ut la am di defar pour mu baax donc loolu initiative boo xam ne nii man dama ci kontaan bu baax a baax di ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla aussi lii nga xam ne sumb na ko mu noonu lu baax yàlla na ko ci yàlla jàppale mu am ci ndam ci barke Seydina Mohamed dëgg-dëgg daal wax dëgg yàlla kontaan naa ci lii man bi ma ñëwee ba gis ko vraiment def na li nga xam ne li lu rafet la nekk na nit koo xam ne wane na moom doomu gox bi la doomu réew mi la réew ma ko ñor goxama ko ñor dëgg kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax. ñu gis ne jamono ji ñu ngi si jamono confinement kenn ku si nekk ñu ne leen na nga toog sa kër te umpale wuñ ne ba si crise lañ jëm crise économique ñun ñu nekk si village yoo xamante ni mbayum nawet kes lañ xamoon lan nga gis ak lan nga yaakaar ne moo war a nekk ñun suñ plan B ba nga xamante ni crise bi bu daanu see suñ kaw dinañ mën a am ñun plan buñ suturloo loolu bu dee am nga si gis-gis lan lay doon. waaw gis-gis bi moom premier mooy lii nga xam ne ni moom fekk naa ko fi. donc ñun bay rek lañ daan def far nawet man ci laa juddoo ci laa yeroo ci laa màggee ba jamono dox ma génn dem mais terewul sax nawet damay ñëw di koskofel di def ndànk-ndànk mais pour le moment moom li ma gis moom nii instant bi ci gox bi nii vraiment doon na loo xam ne nii lu baax a baax la et puis buñ ci sukkandikoo crise bi lu mu ñëw xëy na yàlla dinañu dimbale ba dinañ am lu ñu jàpp ba yenn yi duñu sonal dinañ ci jàppandi daal bu baax a baax a baax. kon ban plan tamit nga gis ne si la ñu war a gën a mën a développer commune bu Diagane Barka. waaw commune bu Diagane Barka moom mooy gëstu ndaw ñi ñu gëstu leen bu baax di xooli li nga xam ne ni mooy seen bëgg-bëgg boo xam ne suñ ko defee avancement dina am parce que instant yi Sénégal li koy avancé la mooy yu mel ni Mouhamed Nazir lii ñu def nii li avancement la ci gox yi donc nag comme defal nañu lu mel ni jeunes yi war nañu góorgóorlu ñoom it di xam am ambition bu baax di jéem a defar parce que lépp bu ñu ko jëlee rek nañ ko teg ci loxo état day xaw a métti des fois dafay laaj aussi ñun ñi nga xam ne nii ci gox yi lañ dëkk di del si fii di jéem a def ay affaire di créer ay affaires yoo xam ne nii dinañu gën di jàppale di pour ñu mën a soxali suñu gox ci niñ ko bëggee. léegi suñu question bu mujj mooy Thiogène bénéficié wu na si maraîchage bi avenir u jigéen ñi ak avenir u mbayum noor mi ana ban matuwaay ak ban jeexital la war a def ci dëkk bi. waaw man gis-gis bi ma ci am mooy nii ñu def nii buñ ko bàyyiwul gëm ko gën koo fonk def ko seen alal dina leen amal avantage bu baax a baax a baax parce que jigéen ñi da ngay imaginer que toog rek xëy ñu lay jox di la jox léeg-léeg jamono day métti. mais bu fekkee ne yaa ngi yëngatu ci ñu nii am na ci loo xam ne bu la sa jëkkër joxee li ci des en général di nga ko mun di gérer sa bopp pour ngeen gérer seen famille gérer seen ménage ba nga xam ne ëllëg yenn xale yi di ngeen leen mun a yar bu ngeen bëgg di ngeen leen mun a gérer bu ngeen bëgg. ñu ngi lay jaajëfal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci.